ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. yaa ma benn 100 mètres waay ah da ngay noppalu bëri nga ba pare da ngay noppalu soulagé Pikine Dakar la àndal tey ñëw si géej gi am lu ñu war a waxtaanee Mati tamit am na lu mu war a wax Demba tey gars yi lu ñu war a waxtaanee géej la xaj ndax Demba dañuy relancer waat carrière am ci defet bi mu jógee moo tax gars yi tey fii lay defee AG bi réunion bi Pikine fii ngeen di waxtaanee tey. fii lay waxtaanee lépp. xalaat Demba carrière fa lañ koy teg. waaw ak ña la nga mën a jox pour bëre ak ñoom. ndax kii mu nga jox moom du taayam. dëgg la kii bi nga joxoon Pikine Dakar sax mu daan. barki sëñ Bamba. waaw mbaxal bi dafa diis. mbaxal bi dafa diis. mais tekku na jinne nag jinne day lekk avance. jinne day lekk mbaxal am kii bi. waaw mbaxal bi lay jël. waaw. Mati yow li nga war a wax tey Demba bëri na de. Demba li ma ko wax bëri na. dégg naa li muy añ ci yow dafa bëri te du daan. te du daan li naqari na ma lool am xool ko mu mel ni. teg na ci bugaay bi fii. fii nga ko teg ci bugaay bi kon baax na jëmut. kon nag dem na mais lii Christos la wala lan mais lii Christos la wala lan ñoom bii yéex nañ de. Demba géej gi baaxul de Demba bu sori de géej gi Demba géej gi baaxul de wuyaay français li ngay ragal ndox Demba génnal
waa kay Demba Bal léegi noonu ci biir ndox mi après defet bi ba tey dafa lëlu woon tey nag dafa ñëw pour sangu si géej gi pour affaire yi ko mbaxal def wàcc ndax neen dañ kaa laalaan su gaalaaj mais Demba tey da nga ñëw pour sangu si géej gi pour affaire yi la mbaxal liggéeyoon wàcc sa kaw Demba Fara ak Reug Reug ñoo yàq combat bi nu mu demee noonu. waaye xaaral ma jàppale rek seen lamb yi di yooyu. kon Fara ak Reug Reug ñoo la sot. ñoo dem jàppale mbaxal. non lu garaaw. Demba yaa ngi wax information bu garaaw mais Fara ak Reug Reug Demba li mu communiqué seen combat ba warul tax ngeen koy sot tamit. Dalaa jaxase kay mais Demba yaa ngi jaxasoo suuf si de yow daay si suuf si nga nee de yoo waxuma lool nga ne Fara ak Reug Reug ñoo la sot si combat bi non yow li ngay wax garaaw na de dañ dem yóbbu mbaxal si ay sëriñ yow boo yëgee information boobu ba nga bëree pare nga koy doon rek waaye ne xam ne yoon tamit ñu ngi seen kaw yéen si kaw seen kaw ñoom waaw maanaam kon Ama lu la metti Ama Boña dina la ko fajal mais du yoon en tant que Demba di bëri ay Reug Reug di ko sot Fara loolu ba nga ko yëgee yow noonu la la def nan man dama xam ne ñii wéruñu da nga xam ne wéruñu Demba kaay nii Demba bàgg bi jaxasana de Fara ak Reug Reug ëpp nañ la bopp de ante Falla Ndiaye Falla Ndiaye champion la mais Pikine Dakar Demba dafa wax léegi si géej gi affaire bu garaaw lu mu wax nee na mbaxal defu ko dara Fara ak Reug Reug ñoo ko liggéey ñoo ko sot non wax naa ko Fara ak Reug Reug ñoo ko liggéey mais loolu du yoon non loolu du yoon loolu waroon nañ génn rek seetaan kon Moussa Ndoye nu mu seetaanee Moussa Ndoye tamit si def mbaxal bi dafa ñëw ba si Moussa Ndoye nekk dama bëgg nga préparer ma combat bi Moussa Ndoye ne ko ki ngay bëre sama lépp la kooku laa faral looy wax ni Moussa Ndoye dugg na sama live léegi toj ko est-ce que kon mbaxal bi kon moom da doon wër pour moom mbaxal bi combat mbaxal bi daa doon wër ay mbëri mag pour ñu jàppale ko léegi si la Reug Reug ak Fara dugal seen loxo ñoom tubaab bee mooy kuy jouer théâtre Demba war na ko affronté wala du moom moom la kay sa combat kay jékkat théâtre mais fii Pikine Dakar révélation yi dafa garaaw combat xale lu si Reug Reug di ut ak Boy Niang ak kii Fara bay liggéey Demba Demba xëy naa lu mu leen di wax moo leen arrangé wu rek moo doon ñu jokk pour daaneel ko faqatal ko nata bu daanoon Demba dina téye dëkk bi de ndax keroog Demba dafa ñëw kenn xàmmeewu ko mu taxaw bëriwul deful dara indi mbër bu mag waaw esa yëngu na de yëngu na doy na waar trop yëngu na kon nag Boy Niang ak Ama Baldé lu leen métti dina kii moo koy faj Ama moo koy faj Boy Niang moo koy faj dëgg la ñu dañ ñu gërëmloo ba taxaloo Demba galaaj yoo xam ne yàgg na Demba waragul taxaloolu non ay galaaju Malick Niang lañ ko sëf Demba mënul dox Demba attanul lool ak li ko ñoom Fara teg ak ñoom Reug Reug yow vraiment dox la nga yow